tabarakallah imam yegsi na fii ci tribunal bu Ndakaaru yegsi na ak jàmm incha allahu taala soppe yëpp a ngi fi am di jàmm yëpp a ngi fi imam di la ñaanal jàmm di la ñaanal sutura incha allahu taala ndam rek bu ci yàlla àndee. wallaay ndeysaan. jërëjëf Ndaw Ndaw Sall. mi ngi noonu kon ñu ngi fii ci tribunal bu Ndakaaru soppe yeeg am di jàmm yi ñëpp a ngi fi di ñaan yàlla incha allah mu dugg si jàmm génn si jàmm incha allah fanaani waat ci njabootam bu ci yàlla àndee jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu alhamdulilah ñu ngi nii di génnee ci tribunal bu Ndakaaru doon fekk si woo gi nga xam ne woo nañ ko imam Alioune Badara Ndao tey ak ñeneen ñu bari ñuñ leen woo ndool alhamdulilah dana delluwaat tey ci këram ci njabootam ci jàmm ca Kaolack te loolu rek lañ doon ñaan. xam naa nag maa ngi wax mbokk yi man leen làkk tubaab yee bari moo tax ku mel ne man danañ ko wax tubaab yi ñu doon làkk yëpp lan lañ ci wax lépp waaye daal information bi mooy delluwaat na ci njabootam ak jàmm ñu woowandoon ak moom renvoi moom moo ci am ñu war leen a woowaat fii ak ñaari weer waaye làkkum tubaab yi daal bari na lool xam naa loolu moom après dana laajaat ay waxtaan ñu bari ñi ci saal bi buñ génnee ku ne mi ngi doon laajte lan la ñu wax waaw lan lañ fi wax. mu ngoog loolu lañ doon ñaan mooy tey mu ñëw ci jàmm delluwaat ci njabootam ci jàmm wéy di am jàmm incha allahu taala wéy di jàngale njàngaleem ca nam ko doon defee ñu xam ko ca naw ko ca di yee ndaw di yee mag di yee góor di yee jigéen ba loolu la ko sénégalais yi nga xam ne yëpp sopp nañ ko soppee ci loolu. jërëjëf imam Alioune Badara Ndao yàlla na yàlla guddal sa fan waaye jërëjëf tamit sénégalais yi nga xam ne ñi ngi àndoon ak moom di ko soutenir. moo xam ñi ñëw tey fii ci tribunal bi te ñu bari lool waaye ñu ko ëpp ñi ngi toog ci seeni kër ñi nekk ci yeneen yitte waaye seen xol seen xalaat yépp mi ngi woon fii ci tribunal bu Ndakaaru ngir soutenir imam Alioune Badara Ndao jërë ngeen jëf waa ànd sàmm jikko yi jërë ngeen jëf waa aar daara jërë ngeen jëf mbokk yépp seen mbokk Makhtar Sarr fii ci tribunal bu Ndakaaru salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tabarakallah mbokk yi ñu ngi toog ak imam Alioune Badara Ndao nii gannaaw bi nga xamee ne laataa muy dugg ci tribunal bi def nañu ak moom vidéo soppe yi ak am di jàmm yëpp gunge ko alhamdulilah dugg nañu ci tribunal bi ba génn woo nañ ko mu taxaw comme ñeneen ñi nga xam ne ni yëpp woo nañu leen alhamdulilah ci tënk mi ngi nii toog ak nun war a waaj incha allah ngir delluwaat ca njabootam ca Kaolack loolu rek lañ doon ñaan. imam Alioune Badara Ndao lan ngay wax soppe yi nga xam ne ni tey ci àdduna bi yëpp ñi ngi bàyyi xel bis bii nii ñi mën a ñëw ak ñi mënta ñëw ñëw. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina muhammadin wa ala alihi sëñ Maxtaar ñu ngi lay nuyu ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. di nuyu mbooleem internet yi di sant nag sunu borom subhanahu wa taala ci anam mu jagleel di ñaan mu mutuñu jullit ñu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di sant nag mboolem jullit ñi ci biir réew mi biti réew mi ndax yitte ji nga xam ne jox nañ ko woote bii nga xam ne tey moom lan ñu woon fii ci tribunal bi loolu nag ñu jàngatee ci lu am solo mooy yittewoo koo xam ne jullit ñi commencé nañ ko di yittewoo seen mbiri mbokki jullit loolu mandargaam ak wér la ci xeet saa yu demee ba yittewoo wante ci seen biir lu ne cëpp ci kii ñëpp nañ ñun la dal saa yoo ko gisee ci xel rek xamal ne am na ak jóg goo xam ne ak jóg ga nag ci wàllu xel la ci wàllu xelaat la waaye jóg it ci wàllu nosewu la loolu moom dañuy sante suñu borom bu baax nag di ko ñaan mu yokk ko ko defee nit ñi wax dëgg yàlla déplacé nañ massivement man bi ma ñëwee ba ci buntu tribunal bi gis nit ñi ni ñu ràññee wër tribunal bi dama ne alhamdulilahi rabbil alamin lii mandargaam sant yàlla la jàpp naa ne it loolu ab jeego la boo xam ne du deltu gannaaw bu soobee yàlla di gërëm nag ci anamu jagleel mbootaay gi nga xam ne mooy mbootaayu ànd sàmm jikko yi ndax gis nañu jeego bu rëy bi ñu ci def ko ci wàllu réseaux sociaux yi ak appel bi nga xam ne maa ngi lay seetlu ca Màkka nga def ko ci ak bi nga xam ne itam yaa ngi ko defee fii ci réew mi ci turu ànd sàmm jikko yi ànd ci ak ñoom Serigne Babacar Sylla ak ku lim juum ñu ngi sant ñëpp nag di jërëjëfal ñëpp di ñaan borom bi tabaraka wa taala
jéego yi ñëwee yal na ko suñ borom def muy yëkkati ay daraja ak maqaama yal na far suñuy rëcc-rëcc waaye itam yàlla subhanahu wa taala def ko mu nekk sabab ci jokkaloog moom ba faw daggoog seytaane ba faw lii yal na ci xeet wi doxee yëg boppam man boppam moom boppam yàlla mën na ko yàlla def jërë ngeen jëf ñi bëgg a xam li nga xam ne rot na ci tribunal bi maanaam ban dogal lañ jël ndax dañuy waat imaam àttewaat ko wala yoon noppi na ci mbiru imaam Alioune Badara Ndao xam naa information boobu noonu de sénégalais yu bëri ñu ngi koy laaj. jërëjëf sëñ Maxtaar waaw ñoom day li ñu wax mooy ñi defoon appel ñoom la ñu woo waaye ñun ñi nga xam ne dañoo àtte woon ba acquitté ñu bokkuñ ci ñi ñuy àttewaat xëy na nag danañ ñu soxla comme ay laaj yoo xam ne dañu ko fay laaj mu jëm ci li nga xam ne moom la ñu téye woon bu njëkk waaye àttewaat moom ci liñ saxal tey mooy amatu fa waaw ak acquittement bu njëkk moom mooy continuer jërëjëf kon mi ngi noonu loolu moo doon leneen li gannaaw cant leen ngërëm li muy information ndax ñu baree bari ñi ngi laajte imaam nan la mujjee dañoo renvoyé am déet waaye ci tënk lañ fa jëlee mooy dogal bi nga xam ne tribunal jël na ko mooy àtte bu njëkk bi ñu àtte woon doyloo nañu ko daa fekk rek tey faaw ñu woolu ko ngir am ñeneen ñoo xam ne nii desoon nañ ba tey ñu waroon leen a àtte ci li nga xam ne daal mën nañ koo tënkee ca la ñu forotal loolu mooy li nga xam ne moom moo fa jibee kon imaam même buñ koy wooluwaat dañ koy wooluwaat comme kuy ñëw di def seede di témoin ci ñi nga xam ne nii war nañ leen a àttewaat waaye moom àtte bi nga xam ne àtte woon nañ ko doyloo nañ ko loolu mooy information bi gannaaw bi nga xam ne nag ñu ngi koy masaw bu baax moom imaam Alioune Badara Ndao ndax mag la mi ngi bàyyi njaboot bàyyi daara bàyyi yan bu rëy ñu ngi lay masawu ci turu Sénégalais yi dañuy wéy di ànd ak yow ngir yàlla ak li ñu xam ci yow mooy jàngale yare yeete gindee te loolu la ñëpp soppee yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a sax jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu